ak xamel bi nga xam ne jot ngeen koo xamel bokk ngeen géewu diine bi waaye tamit am na ci combat yoo xam ne dafay sàmm ndono li nga xam ne mag ñi dañ ko fi bàyyi woon. xanaa wax rek ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un teg ca tabaaraka llazi biyadihil mulku wa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. imaam day kenn la woon ci borom xam-xam yi nekkoon ci réew mi jàmbaar la woon ci jàmbaari réew mi jàngalekatu daara la woon ci jàngalekat yi réew mi am ci jàngalekat ci daara yàlla na ko yàlla yërëm. imaam Alioune Badara Ndao xam-xamam ci roq bu ne dugg na fa maanaam dimension bu nekk tabaarakallahu soo ko masaan laaj ci tafsir mbaa ci fiq mbaa ci hadis mbaa ci daaw bi mbaa doxalin yooyu bu ci nekk rek bu ci ñëwee nga ne loolu yéen ñi nga xam ne yéen a liggéey ci organe de presse yeeg ñoom seen yooyu xam ngeen information ni mu informé woon moom imaam Alioune Badara Ndao te li may wax ak yéen ñëpp da ngeen xam ne lii muy wax ni ci xam-xam la ko teg te ci culture bu leer la ko teg ak njàmbaaram itam kenn wutalu kenn warante wu koon tolof tolof fi jaaroon ak njàmbaaram moo ko ci génne ba mu ci génne fa mu ko teg mooy nattu suñu borom la nattu te nattu boobu mënutoon a ñàkk yàlla baax ne ba mu ko mayee xolub man koo muñ ak li muy métti métti kooku moo doon imaam Alioune Badara loolu fii nag ci hôpital Fann di ko waajal incha allah daanaka jot nañ ci kayit yëpp léegi li ci des mooy yóbbu ko Kaolack pour denc ko ca dëkk cosaanam incha allah. d'accord wax nga natt bi nga xam ne jot na ko dal te nga ne mënul woon ñàkk ci programme suñu borom waaye tey jii gannaaw loo ñu ko tuumaloon yooyu yëpp yéen li ngeen xam ci moom loo leen ci mën a wax pour gën a leeralaat xelu Sénégalais yeeg àddina bi yëpp nga xam ne ñu ngi ko doon bàyyi xel. liñ ci mën a wax mooy moom Alioune Badara Ndao mënu xamoon tey jamono jaxasoo ko moom fu ne mooy moom Alioune Badara Ndao mii ñu denc tey amul lenn loo xam ne dafa jaar ci dundam bi lu koy lëntal ba tax ñu naan jaaru na barab sangam defoon na nangam loolu xamuñu ko ci moom mosuñu ko cee xam te mosu ko melit ba ba addunay tukki kooku mooy imaam Alioune Badara Ndao jërëjëf. d'accord laaj bu mujj imam balaa ñu lay bàyyi ngeen jublu ci moom yéen a bokkoon géewu diine bi waaye géewu lutte bi ni ma ko waxee ci wàllu yenn valeurs yi li la gën a marqué ci moom ci wàllu lutte bi wala ci wàllu diine wala lu mu mënti doon lan nga ñu mën a wax ci li la gën a marqué ci moom. xanaa bëgg alxuraan bëgg xam-xam ak borom xam-xam yi moom ni mu ci meloon marqué woon nañu ci lool bëggoon alxuraan lool bëgg xam-xam bëgg borom xam-xam yi loolu te itam daaraam ji jaraloon na ko lu nekk jaraloon na ko du fanaan àll jaraloon na ko du yànd àll waaw loolu daal xam nañ ko ci moom ci ak bëgg rajo am. d'accord donc ñu jaajëfal lu baax imam. waaw man tam maa ngi leen di jaajëfal. jërëjëf. waaw kay ñu daan ñëpp gaay gaay. merci beaucoup jërëjëf.